di leen sant te di leen jéggalu itam ci xaar bu yàgg bi ma leen xaarloo ndax xam nga jaam bi moom yéeneem la am mais yàllaay dogal yàlla moo dogaloon benn kilifa gu mag wooma ci état bi ndax lii dafa sérieux te ñun ñu ngay waaj a yëngu-yëngal bu jéggi dayoo ndax kenn du nangul dossier bi ñu suul ko comme ni ñuy suulee woon juróom-ñeenti góor jigéen yi doon takk sëy foofu ci diggu mbaaw te dara fekku leen ci loolu dootu fi am ak góor jigéen yi doon takk sëy guddi Mawludul Nabi le 25 décembre 2015 foofa ca dëkk bu tedd ba Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass tëdd une semaine la ñuy def rek ñu taxañ dossier bi classé sans suite yooyu incha allah dootul am parce que on va se constituer partie civile waaye gis ngeen nag góor jigéen yi jóg nañu commencé di def loolu tubaab di wax un renversement des charges de la culpabilité maanaam la xewoon 2020 bi sëñ Modou Lo Ngabou sardaalu sëñ Touba boobu nga xam ne bu ñu dëgmalee màggal ak yooyu dañuy def setal moral ci dëkk bu tedd ba jàpp tufkat yàmbaay ak trafiquant de drogue yeeg jigéen ñi jaay seen bopp ak génn leen Touba foofu lañ ko signalé woon ne am na góor jigéen ci benn appartement yu fa nekk di def na ko si dul noonu ñu dem jëli leen taxañ leen dugal leen ci benn L200 génn leen sànni leen Touba xam nga ñoom lan la ñuy def porter plainte sëñ Modou Lo Ngabou jaare la ko ci seen syndicat góor jigéen bu mag boobu nekk France ñu di ko wax ADEOS day jël plainte bi jox ko Gérard Darmanin ministre de l'intérieur man maa woo sëñ Modou Lo Ngabou ma ne ko bul tontu mu ne ma non xam nga ñoom ñu ngi exagéré ma ne ko bul tontu rek yow fi mu nekk tal nga leneen ndax mission bi nga yor foofu sa Touba sellal béréb bi sellal place bi lépp loo xam ne sëñ Touba bëggu ko fa ci ñaawteef nga taxaw temm yow ak waa Safinatul Amaan ak yeneen kuréel yu mel ni moom jële ko fa kon nag ñun Jamra yi nga xam ne yàgg nañ di paccax yi ci poto yi di dóorantey kurpañ ki wéq ak góor jigéen yi bàyyi ñun ñu tontu leen sa ëllëg sa laa def conférence de presse ma ne li ma leen diigal yéen góor jigéen yi demoon Touba di fa def naka su dul noonu sëñ Modou Lo ki gàngooram dàqaleen génn leen yéen a jóg di saisir ADEOS seen syndicat góor jigéen ba nekk France kooku jóg saisir Gérard Darmanin ministre de l'intérieur ngeen daal di singali sëñ Modou Lo Ngabou amu leen loo leen def lu dul di ko jébbal plainte góor jigéen te yéen àdduna bi yëpp ndax ñaawteef gi ngeen nekkee ñoo waroon lëkkaloo plainte leen léegi yéen ay plainte nit ñu baax ñi ñu daal di daw yàlla dogal nag ci événement bi lu mel noonu daf fi am dégg naa am na kenn ci avocat góor jigéen yi yu ne dañuy porter plainte le brave commandant Abdoul Aziz de la brigade de gendarmerie de Kër Massar loolu am na ba noppi ñu daal di am ay bàjjenu góor jigéen yu jël le relais dans les réseaux sociaux xam nga ban stratégie la ñuy def diaboliser ñu ñiy xeex góor jigéen yi léegi ñoom la ñuy diaboliser waaw Matar Gueye ak waa Jamra ak ñu mel ni ñoom fu ñu toll ci réseaux sociaux ci télé yi plateforme digitale yi góor jigéen drapeau LGBT ñoom ñooy def promotion góor jigéen te ñoom ñuy wax loolu góor jigéen la ñu kat. mais après bu mu gis nga pexe xaaral damay leeral lii foog ma xuloo sama xuloo bi ba noppi balaa ñuy dugg ci wax ji kon ñoom léegi ñu ngi bëgg a dugal ci xelu nit ñi que ñoom ñooy ñu baax ñiy xeex góor jigéen yi ñooy seytaane yi noonu lañ koy waxe ba pare fexe ba yóbbaale ay petits politiciens ay xale yu ndaw yoo xam ne ba Jamra talee di xeex en février 83 ça fait 43 ans fett gu ñu sax ci nen ku xeex góor jigéen rek xale yi tuuti taxaw naan pas seytaane bi ñu ngi yàq société bi ñu ngi yàq jeunesse léegi nag yéen bàjjunu góor jigéen yu bon yooyu la te bëgg a renverser les charges de la culpabilité te di wër ci réseaux sociaux yi naan Jamra mu ngi def promotion góor jigéen yi ndax mu ngi wax waxi seen drapeau di wax waxi seeni slogan danañ ko continuer jàngoro bu bon bi fi amoon feebaru corona bi au mois de mars 2020 lëmbali àdduna ay bakken yu bari di rot suñu dëkk waxi noppi lan la waaye kër docteur doon def mais matin midi et soir ñu ngi ci télé yi ñu ngi ci rajo yi ñu ngi ci média yi di sensibiliser ndax jàngoro aw askan bu fekkee da nga koy yéene jàmm pour mu moytu jàngoro bi bul ko nëbb dara ci jàngoro bi wax ko lépp ni jàngoro bi mel ni muy def fu muy jaar nit ñoom dañ daan dëkk matin yi di soir naan leen moytu leen boo leen doxee seen soxla ba noppi wala ngeen jàngi ba wàcc jóg rek attaqué boolu añ bi raxasu leen ak saabu s'il le faut ngeen yàlla di ko eau de javel moytu leen accolade yi moytu leen poignée de main yi
yéen taskatu xabaar yi nag ngeen tuddee woon loolu les mesures barrières yoo xam ne da doon armer moralement population yi pour ñu mën a am matuwaay yëpp moralement bañ a may jàngoro bi benn bunt bu mu jaar. waaw léegi ñun Jamra comme que jumtuwaay yi lobby LGBT yi yor te nekk depuis l'étranger di profiter ci jumtuwaay yu xarala yi sans être obligé di ñëw ba fii mais toll ci fële ñu toll di yàq suñuy njaboot yi ne fii procureur bi toj buy bu rëy bii te lëmbee réew mi le brave Saliou Dicko ak le procureur de la République Ibrahima Ndoye li ñuy xarañ yépp ak ni Jamra yàgg di leen ñaanal ak di leen sargal ci ni ñu taxawoo njaboot gi ak taxaw suñuy valeur mënaluñu dara lobby ya nekk bitim réew toll foofu à partir de leur instrument technologique nekk ci TikTok bi di intoxiquer suñuy njaboot mënaluñu leen dara parce que amuñu les instruments juridiques pour combattre des lobbies qui utilisent les nouvelles technologies pour détruire notre jeunesse mënuñu ci dara kan moo ci mën dara la sensibilisation waaw loolu la Jamra di def moo tax ni docteur yi doon def en 2020 di sensibiliser askan wi si jàngoroy corona ñun itam jàngoroy góor jigéen ñu sensibiliser xale yi ci naka wax leen li am ne leen xool leen drapeau góor jigéen nii la mel xàmme leen ko expression góor jigéen yi seen vocabulaire na ngeen ko ràññee intersexe troisième genre liberté d'orientation sexuelle kon xale yi foo leen gis loolu tëj leen page site internet boobu góor jigéen a ko moom loolu la ñuy def yee leen te jur na njariñ te encore une fois du ma tàyyi di sargal les élèves de seconde et de terminale bu lycée Ababacar Sy bu Tivaouane en 2020 am na ay saay-saay yu fa ñëwoon di mbubboo ne ONG lañu de sensibilisation contre les violences en milieu scolaire ñëw fa ne dañu bëgg a def séminaire gratuit di baaxlu financer ko seen bopp pour que ñu yee xale yi ci affaire violence scolaire waaye ba ñu ñëwee indi seen banderole yàlla weer leen ndax thème bi rek moo tey xel yëpp dañu ne tous debout contre la violence basée sur le genre en milieu scolaire xale yi nag ba ñu déggee basé sur le genre boobu comme Jamra te bàjjunu góor jigéen ñi bañ loolu yàgg na di leen wax waxi genre yàgg leen di leen wax waxi drapeau mu nekk seen xel ba ñu gisee basé sur le genre rek mu tey seen xel ñu ñëw ci organisateurs yi ne waaw tous debout contre la violence en milieu scolaire doyul léegi pourquoi basé sur le genre xanaa dafa am ay catégorie de citoyens yoo leen bëgg a particulariser bref kaddu yi jubóowul dënay jóg xuloo am xale yi simi t-shirt yi dajale ko sotti essence taal ko séminaire ba tas xale yi lan moo leen soowe yii bàjjunu góor gi bañ Jamra di ko wax di leen wan drapeau di leen wax expression yi genre troisième genre intersexe liberté d'orientation sexuelle ñu def ko seen bopp mu armé leen moralement moo tax ñu mucc si campagne d'embrigadement et d'intoxication loolu moo leen muccal loolu ngeen bëgg yéen bàjjunu góor jigéen yi ñun ñu bàyyi ko ngeen naan Jamra ngi def promotion au contraire ñu ngi def contre promotion contre yéen ak vos protégés de góor jigéen alors loolu laa doon leeral ndax ñii ñoo yàq Gabon dafa am ONG yoo xam ne bii bàjjunu góor jigéen yu ñàkk jom yu mel nii xëbal leen genre Jamra yi daal di bàyyi ils ont eu le champ libre léegi daal di ñëw indi fa alal ju bari corrompre ay kilifa ba tax na le 26 juin 2020 Gabon daganal na ngóor jigéen assemblée nationale voté na ko comme que ñoom ñaari chambre la ñu am le 30 juin le Sénat validé na ko nii nañu def ba sànq République centrafricaine sànq nañu Île Maurice sànq Cap-Vert sànq Guinée-Bissau parce que ñoom dañu jóg di contrecarrer ñi yee xale yi ñooñu tamit découragé te loolu erreur la ah lobby daal di xàllal loon yóbbi ñu yàq dëkk bi yàq société bi avec Jamra vous perdez votre temps dinañ continuer di def contre propagande di wan xale yi drapeau góor jigéen def contre propagande di leen wan les expressions LGBT incha allah te kuñ ciy repéré yi rek dinañ fexe liste 650 góor jigéen yi ñu yor te ngeen nekk ci ñu ne fang seen photo ak seen lépp nit ñi xam leen ndax ngeen noppalu ko xam ne dossier bi dina dem jusqu'au bout Jamra ngi préparé taxawaay bu mag a mag avec nos alliés pour le procureur Saliou Dicko am un soutien populaire de sorte que lobby à l'interne comme à l'externe xam ne que le procureur le brave procureur n'est pas seul dans cette œuvre de salubrité publique maa ngi jégalu ci xuloo bi waaye fa fallait que ma leeral ko. am na solo.